mbokki Sénégal 32e édition foire internationale de Dakar ñëpp di ko waajal xam ngeen Nasrul Mominin garab ak gàncax mii nga xamante ne ñëpp ñoo ko ràññee si mim réew ak bitim réew ca taxawaay bu am solo ba fas yéene nag xaar leen si bile rendez-vous international ngir nag proposer leen lépp lu mu leen indil jëm si wàllu garab ak gàncax ay produits bio mbokk yi lu bees tàq ak si na fii si 32e foire internationale de Dakar Nasrul Mominin garab ak gàncax fas yéene ko ànd ak yéen si ni mu ko daan defee at yi weesu ñu indi leen ay produits bio 100% naturel ay gamme pour seen ay traitement de cheveux crème fesses ay savon yu baax loolu si wàllub yaram moo leen di tàggalee ak lépp loo xamante ni moo di jafe-jafe doon impureté lu si mel ni ndoxum siti waaye nag taamu leen mbokk yi seen produit bi mu leen fas yéene indil di miel Touba bu doy waar bi saafara tawat yu bari gaaw leen gaaw ngeen fekk ñu sunu stand si 32e foire internationale de Dakar Nasrul Mominin garab ak gàncax nee na leen kat na woon fa woon rendez-vous du 28 novembre au 15 décembre 2024 ca 32e FIDAK bu Dakar bu ngeen bëggee saa su nekk suñuy produit fekk la ñu pavillon vert durant toute la foire. Abonnez-vous sur Sen Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Sen Production Islam Sakanam. ndeysaan ginnaaw dóor yu métti yooyu ak duma yu tar yi nga xam ne malaaka yi doon nañ ko duma moomu di Nabou waxtu wañ koy jullee mbolde gi nekk arme boo xam ne arme bu diis la mel ni kuur yu ñu boole ba mu nekk kuur gu mag di matt gu diis gu mag ñaar ñu jógee penku ñoom moom lañ yor yeneen ñaari ñoom seeni mbolde yi weñ la dañu ko togg ci biteexu xaalis ak përëm mu nekk weñ gu diis goo xam ne bu ñu ko yonoon benn nit benn ponkal sax du ko attan ñu ngi ko koy dóor nga xam ne bu ñu ko dóoree benn yoon rek yaram bi day mokk métitu yaram bi ni muy mokkee da ko yëg waaye ca xarañu sunu borom ñoom dañuy dekkilaat jëmm ji dajalewaat ko dóoraat ko affaire yaram bi di tas mu yëg métit bi su noppee ñu indiwaat ko dajale ko nga xam ne dee du am benn yoon boobu rek lay dee ndax dee moom boo ko xasee def rek def nga ko ci biir loolu nag foo tollu yaa ngi dégg yuuxu yi te nit ñi nga xam ne dañ leen togg ay bàkkaar ñuy dund ci kaw suuf kenn du ko dégg ku dul ñu yàlla may sañ-sañ muy ci mala yi ak yenn ci nitu yàlla yi wala liir yi nga xam ne amaguñu bàkkaar ñooy dégg yuuxu yooyu nga xam ne moom la soxna soosu di yuuxu noonu nag mu yàkkamte lool ñu gaaw jullee ko ba noppi ndax julli gañ koy jullee dafa mel ni daal da ko war na sauvé waaye daa mujj yokk ca xar mi karaw ndeysaan noonu nag bi ñu ko jullee ba noppi suñu boroom ci màggaayam mu daal di yëbbuwaat ñeenti malaaka yooyu ku ne fa nga jóge woon nga delluwaat fa Nabou nag yaram bi daal di tas mook rumbux ñu dajalewaat ko ba mu nekk jëmm joo xam ne dafa tëdd léegi taxawatul waaye dafa tëdd di yëg métit bu taratar woowu nga xam ne moo ne ci yaramam noonu lañ jëlee ruu gi delluwaat ko ci jëmm ji noonu nag la mbokk yi daal di gaawantoo daal di yenn néew bi ñu yenn néew bi yëkkati ko nag ngir dem fa nga xam ne mooy ci barab yi ngir war ko faa suul maanaam denc ko jébbal ko boromam waaye lu yéeme lool waxtu wi nga xamee ne moom Nabou yenn nañu néew bi ba génn ci jullekaay bi rek nga xam ne laataa ñuy dugg ci buntu armeel yi taxaw ci bunt bi rek dafa daal di gis benn xaj woo xam ne xaj bu njàng la boo xam ne daf koo gis mu taxaw ci seen kanam moom néew bi bu mu gisee xaj bi rek dafa tiit ndax xaj bi melokaanam nu mu ñàngee ak nu xaj bi réyee ndax xaj bi tànk yi dafa nekk tànk boo xam ne maanaam ay tànk dinosaure la yor ba noppi xaj bi mbagg yi ci ginnaaw am ay laaf mu nekk xaj bu extraordinaire bët yi mel ni ay bëti panthère maanaam xeetu segg yooyu niki noonu làmmiñ bi daal di génn ba wàcc ci suuf di watatu làmmiñ bi di génne ay ndox yu salte noppi segg yi maanaam sell yi mel ni sellu gaynde ba noppi mu yor xetu wëxëñ maanaam xet gu naqari rëy nag yot baat bu naqari di xiiru nag jëm si ci moom Nabou fi mu tëdd moo ngi wax mbokk yi naan leen yéen samay mbokk Moutalla
bu leen dem taxaw leen, bu leen avancer maître, taxaw leen, gisu leen musiba bee di ñëw jël si ci yéen. waaye ñoom duñu ko dégg, ña ngay sikkar seeni sikkar di jàng seeni jàng. noonu mbooloo maa ngay jàng rek ndeysaan. ndax lan? ndax jëmee ko ca bàmmeel ba ngir suul ko fa ginnaaw bu ñu ko gasee ba noppi. waaye nag sunu borom ci xariñam dox boobu ñooñu doon dox yàlla xaw koo yéexal ngir tiitaange ak fitna ji nabu di dund gën a yokk. xaj bi di xiiru di yëngal bopp bi mel ni kuy ree. nabu nag tiit ndax ragal gu mu ragal xaj boobu, di yaakaar xaj bi dem dootu ko gisati ndax tiitaange gi ne ci xolam ak ci jëmmam daal di dëñ. waaye déedéet, ñoom lu ñu gën a dox di jege ci xaj bi di gën a dox di leen jege si ñu war a dajee. nabu nag di yuuxu, ni ñaa ngay jàng seen sikar yi di sikar ndeysaan ngir jëmee ko ca bàmmeel ba. nit ñi moom ña ngi ko yéene jàmm lool ndeysaan, waaye fekk musiba ak toroxtaane ak alkaande gu mag moom lay dund ndeysaan. suñ boobu rek moo xam, waaye lépp kumpa la. lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Ibn Abbas ne ko booy sàkku ndimbal sàkk ko ci yàlla, fa isa asayinta fa sayin billah. wallaay ndeysaan, na nga xam ne yow xale bi yaa xulaam, na nga xam ne bu àdduna bi yëpp dajale woon, Sénégal yëpp buñ dajaloo woon ngir xeex la, ngir lor la, nga xam ne ñëpp ne nañu dañuy dem sa kër ngir faat la, ñu yor jaas yi, ñu yor kuur, ñu yor sémmiñ, te man nam moo ko ci yow du am. loolu war ngeen koo nangu. gis ngeen fi nit ku ñu xeex ba tàyyi ñëpp maasee di ko xeex, ay borom doole yi taxaw, waaye sunu borom day jékki-jékki daal di koy yëkkati te duñ ci man dara. mu ne ko waaye ni ñëpp dajaloo woon ngir yéene la jàmm, comme moom mi nga xam ne mooy nabu, mbokk yi waajal nañ ko, jaaral nañ ko fépp fu ñu war a jaarale ab jullit, wàccal nañ ko kaamin, lépp defal nañ ko ko, te fekk suñu borom nammul mu am jàmm kenn du tax mu am jàmm ndeysaan. kon looy sàkku ko ci borom bi tabaraka wa taala, waaye boo koy sàkk ci nit ñi doo ko am mukk. na boo ngi yuuxu rek ndeysaan ndax ragal xaj woo muy gis. suñu borom ci kàttanam la daal di yëkkati xaj bi ak laaf yi mu am, xaj bi daal di plongé naaw rek daal di yéeg ci kaw nabu nag. nabu am na alkande nag. xaj boobu bi mu ko naawee ba yéeg ci kawam rek nabu di yuuxu nag, yokk volume yuuxu yi, di jéem a gëmm ay bëtam ngir bañ koo xool. waaye nabu fàtte na nekkatul jëmm ruu la, ndax jëmm fu mu bëgg a jëmalee ay cëram, cër yee jëm fa. man maa ngi nii, maa ngi dund, yéen ñii seetaan vidéo bi yéen a ngi dund. tàllal leen sa loxo yi day tàllalu, gëmm leen day gëmm. li nga bëgg say cër rek loolu mooy nekk. njaalo sax boo ko bëggoon mën nga koo def kenn du xam. boo bëggoon naan sàngara léegi def ko, soo bëggoon jug jàpp ba sell dem julli def ko. sa cër yi yaa ko moom. bi yàlla jox na la licence su cër yi, foo ko bëgg a jëmalee mu jëm fa. waaye waxtu wii na bu toll, ku fa toll say cër moomatoo ko. li nga bëgg ak li nga bañ lépp day dépendre rek ci yàlla bëgg. yàlla bëgg na mu xool xaj bi, tax na li muy jéem a gëmm ay bëtam sottiwul, mbari bët yi bougéwul mètre, bët yi xulleeku rek la def, muy xool xaj bi. bëgg naa jug ngir daw ngir aar boppam te loraange xaj boobu, waaye ay cëram dañu ne tekk dal di dal, yëngatuwuñu mètre, bougéwuñu mètre. li mu ci bëgg ak li mu ci bëggul lépp du antu lu dul li ci yàlla bëgg. muy dékku li nga xam ne mooy diisaayu xaj boobu yëg ci kawam, muy dékku ñàngaayu xaj bi, waaye làmmiñu xaj bi ni mu saltee ak ndox yi salte yi génne ci moom, ay sellam ni mu rëyee, xaj bi tiim ko di mar yaram bi, xet gaa ngi naqari goo xam ne jéggi na dayoo. waaye mu gis tànk yi ni mu ñàngee wey yi, mu yor tànk dinosaure, yor ay bëti panthère, ay xeetu mala yoo xam ne espèce mala yu raar la yoo xam ne amul woon ci monde ba muy dund, yoo xam ne ci film rek la ko daan gisee te daaw ko ñemee. yooyu lay gis xaj yu mel noonu, mu tiim ko nabu di yuuxu. mbooloo maa ngay dox rek di siikar rek ndeysaan, ku nekk yaa ngay ñaan sunu borom yërëm ko, jéggal ko. waaye boo ko comparé ak sunu jamono bi sax léegi nit ñi talatuñu ko. bu juróom dee siikar ña ca des ña ngay yalu, siikar ba ñuy siikar sax normalul, ndax seen xel yaa nga ca bu ñu noppee ba ñu delluwaat ci seen yitte. ca rob ba fa ngay déggee téléphone sonné, ki faatu doomam, bu dee góor soxnaam, bu dee jigéen borom këram,
su dee nit baayam wala yaayam wala baayam wala ñi nga xam ne ñooy ñu góor ñi war a ñëw teew ca denc ba kenn ci ko jege lool ngay dégg mu wax naan waaw allo damaa nekk ci rob waaw su ma waaw may ma tuuti rek léegi ñu pare suñu paree rek naa la woo yàkkamte nañu pare ba mu taal téléphone am composé woo ko ne waa noppi nañ sax continuer ay projet am ay mbiru àddunaam ci sunu borom ku yebu jug sa bopp de nit ñi talatuñu kenn seen bopp rek la ñu tal fii mu ne nii kenn kuy toog di la ñaanal sax wala di la defal ay fiddaaw sax amul bee boo ku ne ba ngay dund nga profité fiddaaw sa bopp waajal sa bopp nit ñi talatuñu kenn ña nga yenn néew ba di dox nànk jëm ca pax ma néew baa ngay gis musiba bu mag a mag ca kawam muy xaj boobu nga xam ne xajut ñàngoor la wu ñàng lool jamono yoo xam ne néew baa ngi yuuxu di sàkk wàllu ak ndimbal di wax naan yéen sama mbokk yi ana fan ngeen ma jëmee ginnaaw bu mu gisee ne xaj bi dafa jékki-jékki daal di plongé waat daal di wàcc ci suuf dem daw rek jiitu ko ca bàmmeel ba noonu mu gis bàmmeel ba tàkk jëppét mu gis xaj bi daal di ŋànk ceen goo xam ne ceen gu gudd la gu ànd ak ay malet yoo xam ne dañ koy jéng nit di ko yeew ci loxoom mi comme yi policiers yi di yor yu gën a doy waar weñ yoo xam ne xeetu weñ yooyu weñ yu ñuul yoo xam ne kenn xamul na weñ yi toll xaj bi ci kàttanam ak sellam yooyu ci la ŋànk ceen gi diri ko dugg ak moom ci biir pax mi na bu comprendre ne pax yi maanaam pax mi nii lay demee pax mi maanaam bu fa duggee musiba boobu la fay fekk waaye na bu gis na lu yéeme ci biir bàmmeel yi bi mu duggee ci armeel yi dañ koo détectel bàmmeel yi li bàmmeel yi bari yëpp dafa am ay couleur rouge ak vert maanaam dafa gis bàmmeel yi ci biir am ay leer gu fay feeñ ñenn ñi leer rouge la goo xam ne boo ko jegee yow mi faatu da ngay gis xet gi ni muy naqaree ak tàngoor bi ni mu lay duggee nga dégg ka fa nekk su dee góor la yuuxu yi métti yi mu yuuxu même su dee jigéen la tamit waaye mu gis ay benn ci bàmmeel bi ñoo ci am couleur vert bi ni mu demee mooy dafa gis ne suuf su bàmmeel si dafa daal di am leer guy feeñ ci biir goo xam ne couleur verte la waaye couleur yooyu day nekk bàmmeel yoo xam ne day gis yaatuwaay bi ni mu yaatoo ci biir waaye du xam ki ne ci biir lan lay dund waaye xetu parfum gi xeeñ ci bàmmeel bi musu koo xam bi muy dund na bu ko bëggoon àdduna la ko bëggoon fola daf daan sangu di sol ay yére di def shopping di gënd ay parfum classique xeetu parfum bu ne da koy laal marque bu ne utilisé na ko waaye xeetu laj ko lañ boobu neexaay bi moo ngi koy door a sentir ci dundam ba ni mu faatoo bu ñu tolloo ci bàmmeel yooyu rek dafay gis foofu ni muy saddee ak xet gi ni muy neexee mu xam ne ki ne ci biir moo ngi dund teraanga gu rëy goo xam ne mënu ko woon sax dund ci àdduna waaye lu ëpp ci bàmmeel yi nag buñ dee téeméer lañ maanaam 20 rek ñoo ci mel noonu maanaam 20% yi waaye le reste yëpp li des lépp dafa gis ne couleur rouge la ñu am ci biir leeru safara di feeñ ci biir ak xet gu naqari tàngoor gu jéggi dayoo nga xam ne ëpp ci bàmmeel yi mu romb seeni borom taxewuñu ay benn yoo xam ne denduñu sax da ngay seet fee benn verte séenaat ko fee mais le reste kenn taxewu ci nabu daal di wax ne waa àdduna bi mu xanaa nit ñi ñëpp lu bon lañ doon def waaye lii di jéggi na dayoo moom ay waay aka neexoon ñu verte ñee man ma bokk ci waay ay waa ji lan laa mënoon def ci ba may dund ba mën a bokk ci nit ñee di verte ndeke texe yombut de xoolal ni ko nit ñi yombale woon ci kaw suuf rek da ngay romb sax ñu naan la kaay boo defee lii da ngay taxe wala boo waxee lii da ngay taxe wala boo jëlee lii naan ko da ngay taxe ndekete taxe yépp ci jàmm yàlla ak def lu baax képp ci la nekk nit ñi dañuy nax nit ñi di leen teg dil rek lépp ay dil la laa ilaha illallah tiitaange gu tara nag feeñ ci jëmmam mu am njàqare gu tiis nag xam ne moom ca ñuy ruus ca la bokk daray verte du ko jege ci yàlla noonu nag na bu tiit lool wax ñi nga xam ne ñooy mbokkam yi ne ay yéen samay mbokk ana fan ngeen ma jëmee Murtala yow mi sama borom kër ak yow Ibra mi nga xam ne ku baax nga ko ma bëggoon nga seen ngeen bu baax pax mee di sama bàmmeel ba mbugal ya fa nekk ak musiba ya fa nekk xanaa néew ma fa ngeen di dem ngir suul ma
ay waay jël leen ngeen yëbb ma ci bàmmeel yee verte ne ngeen gas ma ci suul ma sax ci biir moo mën a bokk ka fa nekk xéewal gi bu leen ma rombalee bàmmeel yu baax yi waaye dama yóbbu ci bu bon bee xanaa gisoo leen ma lu ne mu di ko wax caalit ak jàmbat gu ne mu koy jàmbat waaye mbokk mi mel ni ñu ko dégguñu ko xamuñu dara ci lu muy wax muy yuuxu di caalit di yuuxu ay waay dimbale leen ma bu leen ma yóbbu ci fii alkaande gee noonu la ko nit ñi indee ca fa nga xam ne mooy ca bàmmeelam noonu nag bi ñu ko indee ca bàmmeel bi nag ñu daal di yeew li nga xam ne mooy jëmmi néew bi ak li nga xam ne mooy ruug yi nga xam ne ruug yi léegi tekk lay def du mën a yëngatu du mën a dégg du mën a def dara mel ni luy nelaw noonu nag la ñu daal di tegee néew bi su ko defee ñenn ci mbokk yu jege yi borom kër beeg ñëpp daal di wàcc gaaw dugg ci biir pax mi jëkkalaat biir pax mi xool ba xam amul xeer amul dara ñu génne yëpp teg nële ci noonu nag la ñu daal di seen sëriñ bi nga xam ne moom la ñu yaakaar daal di ne bismillah joxe ndigal ngir ñu suul ko noonu la ñu daal di jàppoo néew bi teg ko ci catu fi nga xam ne gas nañ ko ba teg fa suuf sa ñu teg ko foofu ngir mburi mbàjj gi nga xam ne moom lañ ko muur mu des jëm perkaal yi nga xam ne rek kese ñoo koy topp ndeysaan mu triste lool ndax na bu amoon na almoire yu yére amoon na ay dàll yu rafet façon dàll classique bu ne amoon na ko parfum yu neex niki noonu itam yenn ci ay jumtukaay ay téléphone ak yooyu yëpp parce que sax xaalis boo xam ne amoon na ko waaye dara topp ko ci biir bàmmeel bi tey daal perkaal yi nga xam ne moom lañu ko muuree takk ko rek ak parfum ya ñu yaakaar ne ay barkeelu la ak xeetu suuf ya ñu ñaan suuf ya nga xam ne seeni borom tibb nañ ca ñaan te ñu am ci ñoom yaakaar yooyu rek la ñuy jël di ko sotti te leeraloon nañ leen ci épisode bi passé muy épisode 4 barkeelu yooyu buñ ko sottee ci jëmmam nan lay demee loolu day gudd duñ ci ñëwaat waaye bi nga xamee ne pare nañ ci yooyu yëpp daal di jàppoo néew bi ndeysaan Mutala ngi jooy rek ay rongañam di génn ba mujj gi nit ñi dañoo mujj yërëm Mutala ba ñu mujj gi nit ñi dañuy jooy ñi nga xam ne seen xol yi dafa woyof ndax ñoo ngi xalaat ne Mutala soxnaam dafa génn àdduna bàyyi ko ak xale bu ndaw loolu lu triste la noonu la ñu saqee Mutala daal di génn ñu ne ko bàyyil jooy mu daal di toog ndeysaan ñu koy tàppal noonu la ñu wetalee Nabou loxo ndey jooram jiitu ci suuf si noonu dënn bi daal di tafu ci fi nga xam ne mooy ci kuusu pax bi mu féete li nga xam ne mooy penku noonu nag lañu ko daal di dugalee noonu Nabou daal di dugg ci pax moom mu nga xam ne bu fa duggee dootul génn ba ilaa yawmi diin bis bi suñ borom di deklee jaam yi Nabou daal di dugg ci kër gi nga xam ne nag mooy këram gi nga xam ne moom la waroon a préparer bu baax nag def fa ay cuisine am ak ay salon mag yépp mooy jëf yu baax yi rek ndax su fa duggee du mën a tumuraanki ndax kër yi àdduna yi kërantu rek la waaye kër gaa ngi noonu ñu dugal ko ci biir suuf si waaye lu yéeme mooy bi ñu koy dugal ba ne ko yuux ci biir pax mi rek ba mbokk yi jël bant yi yëpp rangé la ko ci kaw ba nga xam ne gisatuñu néew bi ndaysaan suuf si ñu tàmbalee tibb di sotti peel bi ñu njëkk tibb ba ne ko rëll ci kawam sotti ko rek yàlla daal di waxloo suuf si moom Mawlana tabaraka sunu boroom mi nga xam ne ku mu waxloo nga wax mu waxloo suuf si ne ko waxal ak néew bi suuf si daal di xaxataay ñetti yoon réeree ju foor ne ko yow sunu gan gi dalal ak jàmm ñoo ngi lay ganale man maay suuf man maay kër gu xóot gi man maay kër gu xat gi man maay kër gu wéet gi man maay kër gi am ay sax dal di xaxataay moom suuf si ndeysaan néew bi tiit lool waaye booba dañ koo pose di ko nelawloo nga xam ne dina dégg waaye du gis du def dara noonu bi nga xamee ne nit ñi suul nañu ba jal ko ba maasale ba noppi jooy yeeg sikar yeeg yëpp dal na ñu daal di nag def li nga xam ne mooy seede ay kàddu comme moom nit la koo xam ne ba muy dund safaan da doon def seede yi day mel ni ngelaw la muy wax moom sax du ko dégg su dee jëmm ju baax nag nga xam ne moom ku baax la woon seede bi su borom day jël temps bi wax ji di neex lool mu koy dégg mu nekk ay teraanga yu koy fekk foofu waaye seede yi dañ ko avance tak wax ji daal di gaaw nit ñi seede ku nekk wax luy dëgg ak lu dul dëgg ku nekk bëgg lu rafet ak bëgg
fu mu lamante wu daal di wax lu ko neex sëriñ bi daal di ne kon mën nañoo yeewee ko ñu jàpp jour bi nga xam ne ci lañ koy dëjal noonu la nit ñi daal di tourné waaye bi nit ñi tourné ba tàmbalee dox ñu daal di yeewaat ruu gi mu yeewu di gis di dégg muy dégg tànk yi ni ñuy doxee ci suuf si tëg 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 ba mat juróom-ñaari jéego bi mbooloo mi ko doon gunge si ci këru dëggam googu defee seen devoir ba pare ba nga xam ne ku nekk ka mujj ci ñoom dox na juróom-ñaari jéego noonu nag mu daal di jékki-jékki dégg son bi yëpp arrêté lépp daal dina tekk benn pause benn silence bu doy waar. Nabou nag tiit lool ndax xam na ni silence boobu su amee rek am na lu nar a xew nis tuut mu jékki-jékki mel ni ku dugg ci avion bi di yëngatu di waaj daanu noonu muy mel noonu muy bruit bi di yëngatoo noonu ngay tiit noonu la jékki-jékki suuf si di yëngatu mu daal di ne laa wuy sama ndey ay waay lan moo nar a xewati lan lañ nar a defati ci sama jëmm ji daal di tiit nag ndax suuf saa yi yëngatu gu tar mu dégg coow yuuxu yu bari ak mbooloo moo xam ne dañoo mel ni ñu yuuxu mu xam ne am na musiba buy ñëw fekk boobu ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy ñi lay njëkk a laaj enquête la ci biir bàmmeel ginnaaw bu ñu la suulee ñooy ñëw muy Munkir ak Nakiir noonu kenn kii di ñëw jóge fa nga xam ne mooy ca ndeyjoor tolloog tànk yi keneen ki di ñëw jóge fa nga xam ne mooy ca penku ca càmmoñ boog tolloog bopp bi maanaam kii jóge ndeyjoor tolloog bopp bi ki jóge càmmoñ tolloog tànk yi ñu daw ay xel ba daldi agsi bi ñu agsee nag ki nga xam ne mooy Nabou bi mu gisee ñuy ñëw dafa tiit ndax dafa seen jëmm yoo xam ne gis na seen tànk yi ni mu rëyee seen wey yi ni mu guddee ak seen cër yi ni mu mel ni ñu ñàngee xet gi ne ci ñoom ak ñàngaay gi ne ci ñoom mosu koo gis ci kaw suuf mosu koo gis ci ñi nga xam ne ñoom la jot a gis ci ñi ko doon buggal ñëpp waaye raglu gi mu raglu ak son yi mu doon dégg bi ñuy ñëw tiitlu lool raglu lool bi ñaari malaaka yooyu agsee nag muy Munkir ak Nakiir mënu leen a xool ndax nu ñu rëyee ak nu ñu toll bi ñu agsee ñu daal di dand tuuti nga xam ne jegewuñu ko defuñu ko dara dañoo ñëw rek daal di toog ku ne ci ñoom daal di toog fi bërëb waaye gis na ñàngaay gi ñu indaale ak tàngoor yu ñu indaale ak tension mer bi ñu indaale bi ñu ñëwee li ñu ko njëkk a laaj mooy kan mooy sa borom Nabou xam na ne yàlla muy boromam waaye sunu borom dafa xarañ daal di koy fàtteloo Nabou daal di fàtte ndax lan ndax Nabou warul te texee moo tax nekkul ku texee mu daal di fàtte xel mi naan wuy sama ndey wuy dikkal tabul dem dikkal xamoon naa kan mooy sama borom kan la waaye kan mooy sama borom di xalaat xam na ne yàlla la bien sûr waaye fàtte na ndax ba muy dund amul woon soxla ci yàlla noonu Nabou di nakkal beneen malaaka bi laaj ko ne ko kan mooy sa borom daal di koy gëdd ak kaddu gu diis goo xam ne kaddu gi rek mën naa tukkal àdduna Nabou noonu ay noppam daal di bënn tempa noppi daal di bënn ci cëram foofu la gisee ne cër yaa ngi tàmbali am jafe-jafe ndax nopp yee njëkk a bënn toj ndax yuuxu bi ko malaaka bi yuuxu gëdd ko laaj ko kan mooy sa borom fit wi def noo xam ne maara day taali mu tiit daage gu tar daal ne ko xaw ma mënu ko ñàkk tontu moo tax moo wax ko loolu mais su fekkoonte ne malaaka bi gëdd ko day continuer di xalaat kan la war a doon waaye comme gëdd nañ ko laaj ko kon dafa war a tontu moo tax mu wax leen ne xamul malaaka bi daal di ne ko ban diina mooy sa diina mu tiit di nakkal ndax bëggul a perte ñaari points yi xam ne benn moom perte na ko kon alakaande faaw mu ñëw mu daal ne diina est-ce que du commencé wax yeneen diina yoo xam ne bokkul ak diina yooyu ji ñu koy laaj daal di wax xanaa diinay nàngam daal di tudd benn diina bi mu ko waxee malaaka bi xamal ko ne ko jubul baaxul liñ la laaj tontuwoo ko ne ko ana ban yonantu yàlla yebaloon ci saw xeet ci yéen noonu moom xam na ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu yonantu waaye xamu ko fàtte na ko li tax mooy ba muy dund turu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam sax daaw ko faral di tudd amu ci woon soxla tiitaange ku tar nag jàpp ko nag mu xam ne point bi daf koy perte mu daal ne rek malaaka bi gëddaat ko bi mu ko gëddee la deru bopp bi commencé di xar maanaam bopp bi commencé fet ndax nu yuuxu malaaka bi foore
ne ko ban yonent mooy suñu yonent noonu nag moo xam ne mënta ñàkk tontu te tiit na mu ne xanaa yonent diw maanaam tudd tur woo xam ne nekkul sax ab yonent ngir rek bëgg xool ba xam ne dana mën a tontu ndax fàtteloo nañ ko tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xamoon na ko ba muy dund waaye bi mu waxee loolu daal di perte point boobu mu des dernier point bi malaaka bi ne ko ban téere moo nekkoon seen téere bi yàlla wàccoon ci yéen foofu nag problème bi gën a yokkati nag ndax nabu donte ne ci ndawam jàngoon na alxuraan waaye daf ko wonoon ginnaaw lool ba ña nga xam ne ñoo ko jàngaloon sax bëggatu leen fréquenté amatu ñoom soxla yàlla fàtteloo ko alxuraan mu fàtte ko xamut lu muy wax mu insisté malaaka bi daal di ko yuuxuwaat bi mu ko yuuxoo dafa gis dënn bi tàmbalee xar moom nabu ndax tiitaange gum tiit perkaal bi daal dina traite dënd bi daal dina rëfët tàmbalee xar cër yi commencé am jafe-jafe nag ndeysaan moo tax ñu texee di ñuy boo xoolee seen néew yi dañuy gaaw a yàqu lool ndax coono ak fitna gi ñuy daj ci biir mara day taali noonu nag mu daal di wax ne man day xaw ma ndax boobu tiit na te mënta ñàkk tontu malaaka bi ne ko nag léegi perte nga examen bi ñu doon def ak yow sa coono ak sa toroxtaane ak sa fitna ak sa gàcceeg sa njàqare ba faw tey lay door a tàmbale mu ne ay waay baal leen ma li ma jotoo dund yëpp kon du dara kon tey jii lay tàmbali ay waay baal leen ma jéggal leen ma maa ngi leen di saraxu te di leen yalwaan ngeen baal ma jéggal ma dootuma ko defati billaahi bu ngeen ma delloowaatee ci àdduna ak a neex ngeen delloowaat ma ci kaw suuf ba ma dab dabaatal samay bakkaar man ko jéggalu ba ma man dab dabaatal yu baax yi man ko reprendre defaat ko ay waay delloo leen ma ci kaw suuf ngeen jéggal ma yéen ñaar ñi da ñemewu ma leen noonu malaaka bi ne ko dañuy tàmbali di la mbugal yow ku bon ku torox ki yow nit ku sàggan ki ku perte ki noonu mu gis malaaka yi ku nekk daal di tàllal ñaari loxoom gis weñ yu bari yoo xam ne weñ yu baree bari la yu nekk ci suuf si ñu dajale ko mu nekk benn marto boo xam ne ponkalu marto la marto bi malaaka yi ko téye sax daf leen a ëpp ñoom ñaar ñu jàppoo marto bi seen ñaari loxo yi rek yëkkati ko bi ñu ko yëkkatee rek daal di koy dóor nabu réll nabu dóor bi ak yuuxu yi ñoo ànd bi ñu ko dóoree rek nabu daal di bënn suuf si jàll ba àgg juróom-ñaari suuf ànd ak yuuxu yu tara ndeysaan yuuxu yu tar sax dafa yuuxu di yuuxu ba dëkkandoo yi mu bokkal bàmmeel sax te ñu texee di dañuy dégg yuuxu yi ñi nga xam ne ñu texee lañ ñoom du ñu dégg benn yuux dara du leen déranger fa ñu nekk ñoom mbégte la ñuy gis ñu leen di xelil ay jus yu neex ñuy naan dina xelil lu sedd ak lu tàng am ñoo xam ne ñoom nelaw leen su borom defal lal yu nooy yu jekk ak njëganaay yu baax clim bu sedd xeet gu neex ñuy nelaw yu neex bu leen yeewee sax dañ naan ay waaye bu leen yàq suñu nelaw bis penc dafa jot ñu leen bis penc jot na nga xam ne ñoom bis penc sax day gaaw ci ñoom ndax bànneex bi ñuy dund yàlla na ci yàlla boole na bu nag sonn lool nag ndeysaan alkaandeeg musiba bu tar dal ci kawam ba ñu dóoree jëmm ji jàll juróom-ñaari suuf dal di tasaaroo moxoñoo mokk rumbux muy yëg métit bi boole ko yuuxu yu taratar mu nekkoon lu doy waar lool fii la ñu yemalee épisode 5 bi ñu jox leen dig dajee épisode 6 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.